xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD kii di Maimouna Ndour Faye di ab journaliste bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal yëkkati na ay kàddu daal di xamal sénégalais yi que ne depuis bañ dogee signalu teleem bi te muy télévision bii di 7TV te li ni mel ñu amaloon ko ci mercredi bi ñu génn ne li ni mel daal dinay sabab mu daal di ñàkk ay douzaine de millions si li ni mel kii di Maimouna Ndour Faye ne ginnaaw ba mu daan amal akub interview moom ak journaliste bii di Madiambal Diagne si la autorité yu daal di nekk ci bopp réew mi jëlee woon ndogal daal di koy teg loxo waaye tamit daal di dogalee signalé teleem bi ne li ni mel nag daal dinay sabab mu na ma daal di ñàkk ay millions yu bëree bëri ndax ne bëri na lool ci ay partenaires yi nga xam ne télévision bii di 7TV dafa xaatimoon ak ñoom ay contrat te ne partenaires yooyee lu ñuy daal di sàkku moom mooy 7TV daal di leen di fay seen xaalis ndax ne waa 7TV ginnaaw bañ dogee seen signal bi ci TNT bi ñooñee dañoo daal di wax que ne 7TV respecté wul li nga xam ne moom moo jaaroon seen diggante contrat bi te moom mooy ñu daal di amal seeni publicité daal di koy jëmale ci TNT bi nee nag li ni mel dina daal di sabab waa 7TV na ma daal di fay xaalis bu takkoo takku bu toll ci ay douzaine de millions jëmale ko ci partenaires yooyee ndax ne actuellement ñoom mënuñoo daal di respecter seen engagement yu ñu jëloon nee nag ci biir partenaires yooyee nga xam ne waa 7TV daal dinañ koy am na ñoo xam ne compréhensible nañ xam nañ que ne problème bi donte daal dinay am waaye bàyyeekowul si ñoom ci gouvernement bi la daal di bàyyeekoo te ne li ni mel moom moo sabab ñoom sax ñu daal di am sens ndax ne ñenn seeni partenaires yi amal nañ compréhension jëmale ko seen cas. xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.